asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen nuyu baax leen ziar leen ñaan koy gan ci page bi nga abonné bés cloche de notification bi nga xam ne xibaar yu ñu dugal rek di nga bokk ci ñu koy njëkk a jot bala ñoo ñëw ak yéen ci xibaar yi nag dañuy ñëw ci match bi doon am tey ji ci diggante Zamalek bu Égypte ak Al Nasr bu Arabie Saoudite match bu neexoon lool la nag Al Nasr ak Zamalek dañoo mujj niil 1-1 waaye Al Nasr nag dagg na biyam ca quart de finale bit bi ci njëkk am ci côté Zamalek la duggee gone gi ñu naan Ahmed Zayed Zizo moo ko dugal biñ doxalee ba match bi waaj a fa ci la Cristiano Ronaldo wuy supporter yépp dugal bit ab mbëkk bit boobee nag moo may Al Nasr ngir mu mën a qualifier jàll ca quart de finale di coupe Salman boobee nga xamante ni réew yi làkk arab rek ñoo koy fubal ay Algérie ay Égypte ak maanaam yeneen réew yi làkk arab yépp ñoom lañ jagleel coupe boobee ñu dugg ci yaatal gi doore ko ci club bi di Racing Club de Lens ñoom nag belende nañ seen gone gi di Kevin Danso moom nag ñu bëri dañ ko bëggoon club yu bëri waaye Lens xamal na leen ngir ñu dem toogiwaat ndax gone gi Lens yokku na contrat am ba 2027 kon ñi bëggoon gone gi di Kevin Danso mën nañoo dem toogiwaat te xam ne gone gi ca Lens googee lay football. ñu jóge ci Kevin Danso jël gone gi di Neymar moom nag buñ sukkandikoo ci sport Paris bëggoon na ko abal Barça dugal ko ci opération Dembélé nga xam ne ci ñëw Dembélé la ko Paris di jaarale abal ko Barcelone waaye loolee Barça da ko bañ ba tëdd ca naaj wa li ko waral mooy Xavi Hernandez di doomu Espagne bi tàggat Barcelone waxul dara ci mbiri Neymar moom daal moo bëggul Neymar loolee moo tax abal googee ne mujjul am ndax Xavi bëggul Neymar Junior ñu jóge ci Neymar jël équipe nationale Maroc bu jigéen bi ñoom nag ñi ngi doog a participer ci ab coupe du monde waaye dem nañ ca huitième de finale seen gone gi nag ngeen di gis ci axe ba lay taxaw moom nag ki ko doon félicité moo di Infantino mi nga xam ne mooy président bu FIFA ndax mooy jigéen gi njëkk a sol ak muuru di football ci ab terrain maanaam jigéen gi njëkk a musóoru ba mu daj dugg ci ab terrain di football coupe du monde ci moom mii lañ koy doog a gisee. ñu jóge ci waa Maroc jël doomu Sénégal bii di Massamba Ndiaye moom nag xaatim na contrat ca Clermont ba 2027 contrat boobu nag gudd na gardien bii di Massamba Ndiaye di doomu Sénégal xaatim na ko Clermont bu demee nag dina doon doubliru kii nga xam ne mooy doomu Sénégal di Mori Diaw ñoom ñaar ñëpp ay doomu Sénégal lañ waaye bu fa Mori Diaw nekkul Massamba Ndiaye mii mooy taxaw ca camp daal di doxal. ñu jóge ci Massamba Ndiaye jël doomu Brésil bi di Marcelo bind taarix ca Real Madrid def fa lu ne moom nag bërki démb dañ doon match ñoom seen club boobee moom nag Marcelo dafa am benn joueur bu mu gaañ damm ko gaañ bu méttee métti gis ngeen tànk bi noonee mu mel waaye Marcelo nag tayu ko ba mu ko gaañee ba pare da doon jooy yu metti ba ni muy génne ca stade ba Marcelo moomee nag jéggalu na ci compte Instagram am xamle ne lii du lu mu bëgg lu ko metti lool la te da koo tayul rek waaye lii moom kenn du ko def nit te di ko tey. ñu jóge ci Marcelo jël mbokkam mu bokkal génn Brésil di Willian moom nag ma ngay football ca Fulham démb rek ñu ngi leen doon wax naan club bu ñuy wax Al Shabab nekk ca Arabie Saoudite dañ ko bëgg Willian nag moom pare na pour dem ci Al Shabab moom nangu na li ko waa Al Shabab tegal te it wax na club bee di Fulham ak coach ba koy tàggat xamal na leen ne dama bëgg a jóge ci seen club bii di Fulham dem ca Al Shabab moom nag ba mu xaatimee contrat bu yees foofee ca Fulham ak léegi ci fukki fan ak benn lay tollool waaye club bii di Al Shabab dafa insister ci gone gi moo tax jamono ji Willian pare na pour dem ci Al Shabab te wax na ko ay dirigeant muy Willian di doomu Brésil bu mu mën a football. ñu jóge ci Willian waaye waa Arabie Saoudite duñ leen bàyyi club bii di Al Ahly jënd Edouard Mendy Roberto Firmino Alexandre Maximum ak Riyad Mahrez ñoo bëgg doomu Côte d'Ivoire bii di Franck Kessié moom Franck Kessié nag pare na pour dem ca club bi di Al Ahly ndax dañ koo tegal salaire buy toll ci 20 millions d'euros par an maanaam at mu jeex 20 millions d'euros lañ koy fay te Barcelone it pare na pour jaay ko kii nga xam ne mooy Al Ahly bu ca gisee 15 millions d'euros waxtaan wi nag jamono ji mi ngi dese ci diggante Barcelone ak club bi di Al Ahly nekk ci Arabie Saoudite. ñu jugee ci doomu Côte d'Ivoire bi di Franck Kessié jël kii nga xamante ni moo di Roberto Sanchez di gardien Brighton ba woon ndax jamono ji Brighton ak Chelsea juboo nañ ci lépp gone gi dina dem ca Chelsea xaatim fa contrat bu juróomi at visite médicale yi rek moo ci des bu ko defee ñu officialiser ko mu dem ca Chelsea
wàcc ca Londres wujje ak Kepa Arrizabalaga mi remplacé Edouard Mendy ma nga xam ne ma nga ca Al Ahly ca championnat saoudien ba. ñu jóge ci Roberto Sanchez jël doomu Japon bi Daichi Kamada. ñun nag démb ñu ngi leen doon wax ne waa Lazio envoyé nañ ko offre pour 2 ans de contrat ak beneen at boo xam ne en option lay doon bu ko neexee bu 2 ans yooyu jeexee mu yokk ko ci contrat am loolee nag nangu na ko moom Daichi Kamada. gis ngeen ko nii wàcc na ca Rome tey jii dem ca Lazio ngir xaatim contrat foofee muy contrat bi ñu leen waxoon démb moom la Daichi Kamada di xaatim ca Lazio remplacé nag ki nga xam ne mooy Milinkovic Savic. ñu jóge ci Daichi Kamada jël doomu Belgique bi di Romelu Lukaku moom nag xëy na léegi mu dem ca Juventus ndax Juventus li mu bëgg mooy weccoo ko ak Dusan Vlahovic si jox ko waa Chelsea teg leen 30 millions d'euros. Chelsea nag pare na pour teg leen 20 millions d'euros te 20 millions d'euros ak 30 millions d'euros 10 millions d'euros rekk dox ci diggante bi te loolee mën naa bañ a yàq dara ci transfert bi kon Romelu Lukaku mën naa am léegi tey ñu dégg ko ci Chelsea ndax transfert boobee jaar na yoonu am muy weccoo gi nga xam ne Juve mi ngi koy waaj a def ak Chelsea. ñu jóge ci Romelu Lukaku jël doomu France bi di Ousmane Dembélé jamono ji ñuy wax ak yéen tembe nag ma nga ca France. ca Paris ndax tey jii bi ay midi yooyu jotee la Ousmane Dembélé jële vol ca FC Barcelone wutali Paris visite médicale yi nag ñi ngi koy xaar fii ak àjjuma Ousmane Dembélé dina def visite médicale contrat bi nag bu yeexee ba yeex dimanche muy fin de semaine bi danañ ko fa officialiser maanaam balaa semaine bee jeex Paris dina siiwal ne Ousmane Dembélé seenub joueur la ñu jógee ci Ousmane Dembélé waaye Paris nag duñ leen bàyyi. dañuy jël doomu Portugal bi di Gonzalo Ramos nag daanaka xaatim na contrat ca Paris ndax moom kat Paris ak Benfica gi mu nekk juboo nañu ci lépp te Gonzalo Ramos moom juboo woon na ak Paris bu yàgg li ñu juboo nag ci ab xaalis mi ngi toll ci 80 millions d'euros kon Gonzalo Ramos fan yii di ñëw danañu ko gis ca Paris officialisé ko xam le ne seenub joueur la ndax Benfica ak Paris juboo nañ ci 80 millions d'euros ginnaaw nag bi pare ci Ousmane Dembélé pare ci Gonzalo Ramos jamono ji li ñu bëgg mooy engagé mbiri Ronald Colomani gaaw pare ci doomu France boobee nekk ca Leipzig xaatimal ko contrat muy Ronald Colomani di gone gu mën a football lool. ñu jóge ci Gonzalo Ramos jël doomu Côte d'Ivoire bi di Nicolas Pepe démb nag ñoo ngi leen doon wax naan leen Mikel Arteta mi tàggat Arsenal konte wut ci moom waaye loolee firndeel nañ ko tey jii ndax jamono ji Arsenal li mu bëgg moo di waxtaan ak Nicolas Pepe dagg contrat bi leen léye woon Nicolas Pepe doon agent libre maanaam dara dootu ko téyeeti mooy xool club bu ko neex bu juboo ak club boobee dem foofee doxal waaye nag moom mi ñu ngi ko jënde woon atum 2019 ci luy tolloog 80 millions d'euros tey jii ñu nar a dagg contrat am loolee nag ak laj ji dëgg la ci waa Arsenal ndax liñ ko jëndee woon cher na lool. Yerry Mina nag ma nga ca Fiorentina ginnaaw ba nga xamee ne contrat am dafa jeex ca Everton doomu Colombie bi jaaroon ca Barcelone jamono ji engagé wu na maanaam xaatim na contrat ca club bee nekk ca Italie di Fiorentina kon bu saison bi tijjee Yerry Mina day ànd ak waa Italie ànd ak club bii di Fiorentina doxal foofee. ñu jóge ci Yerry Mina jël doomu Portugal bii di João Cancelo nekk ca Manchester City moom nag juboo na ak waa FC Barcelone ci lépp Barça nag moo war a waxtaan ak waa Manchester City buñ juboo rek Manchester City jaay ko doomu Portugal bii di João Cancelo waaye diggante João Cancelo ak ki nga xamante ni mooy FC Barcelone loolu moom yemb na ba noppi li ko yembal nag bokk na ci Jorge Mendes mii nga xam ne mooy agent wam digganteem ak FC Barcelone dafa neex lool joueurs yu bari yu nekk ca Barcelone moom mooy seen agent te yàgg naa jaay ay joueurs waa FC Barcelone loolee bokk na ci li gaawal mbir mi. ñu jóge ci João Cancelo jël kii di Jean-Claire Todibo moom nag démb rek ñu ngi leen doon wax naan waa Juventus dañ koo bëgg waaye Juventus génn na ca loolu ndax doon nañ leen wax ne Nice pare wut ngir wanteer gone gi te la muy laaj Juve amuñu ko moo tax Juve pare na ci gone gi waaye loolee firi wut ne gone gi ca Nice lay toog ndax yeneen club yu bari ñoo ngi ko bëgg muy Jean-Claire Todibo kon nag Todibo balaa mercato bee jeex mën naa jóge foofee ca Nice dem ci beneen club. ñu jóge ci Jean-Claire Todibo
jël gone gi di Tanguy Ndombele ñoom nag ñu ko bëgg ñooy waa Galatasaray ginnaaw bi ñu xaatimalee contrat Mauro Icardi nekkoon ca Paris mbiri Fred nekk ca Manchester United lañ bëggoon a songoon nañ ko sax waaye loolee dafay yeex maanaam loolu daanaka demul fenn looloo tax ñu bëgg songu mbiri gone gii di Ndombele nekk ca Tottenham. Galatasaray jamono ji pare nañ ngir def offre jébbal ko waa Tottenham ñu mën leen a jaay gone gii di Ndombele. ñu jóge ci Ndombele jël gone Manchester City ga woon ñu naan ko Carlos Borges moom nag waa Ajax Amsterdam xaatimal nañ ko contrat bu 5 ans lañu ko xaatimal fii ba 2028 waaye nag Manchester City def na ci clause de rachat maanaam bu ko bëggoon a jënd gone gi bu paree pour dellu fa moom moo ci ëpp droit que beneen club bu ko bëgg a jënd maanaam daal bu ko bëggoon a jënd day yomb lool ci moom bu ko Ajax si jaayaatee beneen club it 20% ya ki ko moom du kenn ku dul waa Manchester City. ñu jóge ci Carlos Borges waaye ñuy Ajax ba léegi bii yoon nag moom ñoom la jeune joueur nar a dem ñi ko bëgg a jënd du ñenn ñu dul waa Burnley jóge ca championship ba ñëw ci Premier League bi ñoom nag ki leen di tàggat di Vincent Kompany moo bëgg lool kii nii di Mohamed Drami moom nag gone gi jaral na ko lu ne te ailier bu baax la bëgg ngir bu saison bi tijjee mu doxal te gisut kenn ku dul Mohamed Drami mi nekk ci Ajax Amsterdam. ñu jógee ci Mohamed Drami jël doomu Argentine bi di Lionel Messi moom nag ma ngay wéyal di bind taarix fële ca MLS ba mu fa demee ba léegi match bu mu fa football rek dugal na ca ëpp bi am na fa 3 match dugal fa 5 bi moom nag li mu bëgg mooy balaa Copa America bi di ñëw mu nekk ci forme bu baax a baax jàppale réewam di Argentine ñu jëlaat bile Copa America mbokk yi xibaar yi buur na cant ak ngërëm ñeel na leen xanaa rek di leen fàttali kuy gën ci page bi wala ku seetaan vidéo bi ba pare nga laal ndànk abonné bés cloche de notification bi nga xam ne luñ dugal rek kenn du la ca njëkk a jot jaa ngeen jëf.